chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. ñi ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi ñu déglu yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla yónni woon ci nun ci wax joo xam ne moo ko jëme woon ci jaam ñi, soññee lool ci ñu di ko jëfe ak di ko jàngale. muy xadis boo xam ne abu hurayra radiyallahu anhu moo ko soloo. nee na benn bis yonent alayhi salaam nit ñi dañoo toog mu ne kuy jël ci man baat yi may bëgg a wax jëfe ko jàngale ko ñu ko jëfe. abu hurayra nee na ma ne ko man te boo ma ko joxee dinaa ko jëfe dinaa ko jàngale. nee na mu téye ci sama loxo, dégg ci ne kon lu ko ñor lay wax. daal di lim juróomi mbir ba ci jiitu mu ne ko na nga moytu yàlla aramal. boo ko defee da nga doon ki gën a mën a jaamu yàlla ci nit ñi, ki gën a nekk jaamu yàlla da nga doon kooka. na nga gërëm lépp lu la yàlla cër ci àdduna, lu yàlla dogal ci yow na la neex, da nga doon ki gën a doylu ci nit ñi. ne ko it na nga rafetal jëm ci sa dëkkandoo, da nga doon ku gëm yàlla, da nga doon mu'min. na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp, da nga nekk ab julit. ne ko it bul baril ay ree, ndax ree ju bari day rey ab xol. juróomi baat yooyu mbokk yi la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam digaloon Abu Hurayra. muy baat yoo xam ne nag gàtt na ci boo ko dee tënk, waaye yaatu na lool, ndax jàngale na ci nu ab julit war a mel diggam ak boroomam, jàngale na ci it nu ab julit war a mel diggam ak ay moroomi jaamam. tënk ko it ci juróomi mbir mu njëkk bi mu ne ko foo mën a nekk na nga moytu yàlla araamal. loolu mooy li jiitu ci li ñu war mbokk yi. yàlla nag li mu araamal ñaar rek la: lu mu araamal ku ko def ak lu mu araamal ku ko bàyyi. yim tere ay tere moom yooyu ne bu leen ko def, loolu dafa xaraam ci ab jullit, kon nga moytu yooyu. waaye lim la digal faratal ko ci yow day araamal nga bàyyi ko te fekk nga man ko. kon lu ñu araamal mooy bàyyi ndigal ak def ak tere. nee na ku def yooyu day doon ki gën a mat ab jaam. te it àdduna fii nag cër bi fi gën a màgg mooy jaam bi, nit ki nekk jaamu yàlla te muy dëgg. mooy wàcc bi gën a màgg bu jaam di am ci àdduna, ndax mooy mat li nga doon. nee na boo tënkoo ci bàyyi li yàlla araamal ci yow, mooy lim la digal lépp nga di ko def, lim la tere lépp nga ba ko, da ngay doon jaam bi gën a mat. te foofu mooy fi doomu aadama war dox jëm. kon loolu it ñu bàyyi ko xel, ku ci ne ci noonu xam ne liñ ko tere amulu ko njariñ, waaye liñ ko digal ci la njariñoo nekk. na fexe ba tënku ci digal yi waaye bàyyi tere yi. te yàlla nag yërmandeem ak mbaaxam lépp lu mu digle lu ñu mën la, ndax ñi ko mën la ko digal, waaye lépp lu mu tere it lu ñu mën a bàyyi la. yàlla terewul lu ñu mën a bàyyi. ñaareel ba nee na mu ne ko na nga gërëm cëru dogalu yàlla. lu yàlla sédd na la doy, ndax nga bàyyi xel ne yàlla mooy ki maanu te mooy xereñ, du juum du jaawal. te daa mel ne li muy am ci àdduna muy alal, di ko am ci wërsëg, di ko am ci ak dund wala cëri àdduna, yàlla noppi na ci bu yàgg. jaam bi nag dañ ko sant mu sabablu ko, waaye bu koy sabablu it mu jaar ko ci diine te gore ci. loolu boo ko xasee def nag loolu yàlla cër na nga xam ne moo gën ci yow. bul xool mukk cëru keneen, xoolal ni yàlla cër, yàlla xam na la xam keneen, lim la jox moo gën ci yow, lim jox keneen di jàppal ne moo gën ci moom. nee na loolu moo di doylu. du alal ju bari mbokk yi, du alal ju bari. nit am na alal ju dul jeex te tax koo doylu, ma ngay tuñ yi saa yow gisee yërëm ko. te bu deen alal mooy tax a doylu ñu ne doyal na, waaye bakkan mooy doylu, mooy li la yàlla cër nga doyloo ko. ñetteel bi mu ne ko na ngay rafetal jëme ci nit ñi, na ngay rafetal jëme ci sa dëkkandoo. rafetal jëme ci sa dëkkandoo. dëkkandoo nag niñ ko xamee, mën naa doon jullit doon sa mbokk, mën naa doon sa mbokk rek, mën naa doon jullit rek, mën naa bañ a doon sax jullit, waaye képp ku nekk dëkkandoo rek am na àq joo ko ameel. ñaar mooy rafetal jëm ci moom, lu baax loo ko mën a jiit lu baax bu ko xeeb, waaye nag loo ko mën a fankal ci safaan na nga ko fankal. loolu mooy digal. bu lor jógee mukk ci yow jëm ci dëkkandoo, bu ko xeeb nag, bul xeeb jenn lor. lépp loo xam ne mën na caa loroo moytu ko, mooy tax nee na nga nekk ku gëm yàlla. Islaam nee na nit ki nga xam ne ni ay dëkkandoom wóolu wuñ loram, waxtu ne ñu ngi tiit lor bàyyi ko ci moom ñëw ci ñoom, kooko nee na du nekkul gëm yàlla. ku gëm yàlla dëgg-dëgg
nit bu gëmee yàlla day bàyyi xel dëkkandoo xam ne ñu ñuy jaamu ci ñoom yàlla la fexe ba loo leen mën a jariñ nga jariñ leen ko waaye mu musal leen ci say lor loolu bokk na ci li ñu digaloon. ñeenteel ba nee na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp loolu mooy tax nga nekk ku gëm yàlla nga nekk ab julit dëgg dëgg mbokk yi du yéene boppam aw yiw di yéene ñeneen ñi safaat bëgg nga mucc bëgg nga texe bëgg nga sutura yooyu yëpp na ko bëggal sa morom jàpp waaye bul mukk yàlla sutura la ba noppi ngay xotti war suturee keneen bul bëgg mukk yàlla yërëm la te doo yërëmaate bul bëgg mukk yàlla texeel la boo liggéey te doo sabablu wala doo ko yéene ñi ci des kon loolu it ñu di ko bàyyi xel àjjana yàlla yërmandeem yaatu na lool ñëpp xaj na ci kon jërul kenn di ko soxale kenn dañu yéene ñëpp jàmm nañu ñaanal ñëpp yàlla dafa leen ak mucc loolu lañu ñu doy islam dégg bu ci mujj mu ne na ngeen bàyyi na nga bàyyi ree ju bari waxul na nga bàyyi ree de ndax nit doomu aadama yàlla la ko moo ñaale loolu mi ne fi yàlla yi nit rek moo ciy ree waaye nag bu ko dëkkee luy gaar rek la jàll waaye daf ko dund wala daf ko métier waxtu wane nga jàpp ne nit ki ci ay ree la war a nekk loolu day rey ab xol te ab xol bu xasee day mbokk yi dootu dégg waare dootu jariñ ci ay xuppe xol bu dee ni yàlla ñu ci yàlla musal loolu nañ ko bàyyi xel it islam digal ñu ko ñu bàyyi xel it wax ju am solo joo xam ne sunu sëriñ Cheikh Khadim radiyallahu anhu waxoon na ko nee na jaam ñi na ngeen bàyyi xel ne yowmal xiyaam jëf moo fay jariñ nit du ay mbokk yu baax du ay xarit yu baax bu say mbokk baaxee te baaxoo du la amal njariñ boo dëkkoon ak xarit yoo xam ne ñëpp baax te yow baaxoo bu yowmal xiyaamee kenn ku nekk say jëf loolu it ñu ko bàyyi xel ci dund gi tey góorgóorlu yàlla nu yàlla boole dimbale alhamdulillahi rabbil alamin waxda wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada wa ala alihi wa man qafa rushda wa baadu fa inna hada alkalaam annabawi ala wajazatihi yulaxisu lilmuslimi xayaatah kayfa yajibu an takuna maa nafsi wa maa xaaliqihi taala wa xalqihi fi kalimatin xams ulaha ittiqaau almaxaarim wa hiya qismaan maa yaxrumu tarkuh wa maa yaxrumu fi'luh bidalika tatimmu alubudiyatu wa hiya ala martabatin lil insan wa thaniyatuha alrida bi qismati llahi li annahu alaadilu alxakim bidalika yakunu almaru agna annas li annahu laysa alghina bi kathrati alard wa innama alghina ghina annafs wa thalithatuha alihsanu ila aljar ala ikhtilafi anwa'i bi birrihi wa kaffi alada anhu bidalika yatimmu lil insani imanuhu li annahu la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqa wa rabi'atuha an tuhibba li ghayrika ma tuhibbu li nafsik bidhalika yasihhu islamu wa khamisatuha an la tukthira min ad-dhahik li annaha tuaddi ila mawti al-qalb fala tanfa'uhu al-'idhatu wala dhikra wala ya'su billah wal nadhkur daiman wasiyata mawlana Cheikh Ahmadul Khadim hinama kana yaqul yawma al-qiyamati la yughni siwa 'amalin 'amiltahu duna ikhwanin wa ahdani اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذخرنا وأمن من الجوع والخوف والمرض والفقر بلادنا وسائر بلاد المؤمنين والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلمين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم